voilà mbokk yi kon asalaamaaleykum dellusiwaat nañ ci suñu émission bi nga xam ne moo di janoo bi fukki diiwaan ak ñeent yi nga xam ne ñoo tënk réew mi yépp fenn fu ci ne suñu rajo yi di ko jottalante dimanche ñu toogaat tey jii tey nag ñu dikk ci wàllu Covid 19 bi rek ba tey ndax itam mbas mi moo indi lii lépp ci wàllu économie bi waaye nag ci wàllu informel bi ndax ku tudd informel bi da nga tudd njënd ak njaay da nga tudd itam ay organisme yoo xam ne ñoo ci nekk lu mel ne ñoom Unacois Jàppo Unacois Yeesal ak yeneen ak yeneen mbootaay yi nga xam ne ñu ngi ci wàllu koom Unacois Jàppo nag Tamsir Niane yow nekk nga foofu sax secrétaire général bi adjoint wala lu demee noonu wala boog vice président boog daanaka sambay bàcc rek vice président yoo lañ ci toftal waaye ci fii ñu toll nii secteur informel bi am na ay jafe-jafe njënd mi ak njaay mi am na marché yu ñuy tëj di tijji yii altine fii talaata fee bee ñiy jaay alimentaire tijji ñiy jaayalee tijji Auchan yi gis nga beneen bi ci tegu itam gis nañu ne ambulant yi maanaam commerce bi ci boppam am nay problème mais parce que mbas mi moo indi économie bi nërmeel ko noonu en tant que organisation yi nekk ci wàllu njaay meeg fànn boobu ban jàngat ngeen ci am premièrement. Maodo ñu ngi lay nuyu. di nuyu mboolem sénégalais yi ñuy déglu. nekk ci biir réew mi ak ci biti réew mi. di leen ndokkeel ci koor gi. di leen siyaare. di leen masaw ci coono yi nga xam ne. comme ni nga ko waxee mbas mi andi na ko. di ñaan yàlla mu teel ko fay jëlee. bu loolu jàllee ma dugg ci sa question bi. bala ma cee dugg it bëggoon naa nga may ma. benn semaine bii passé ba ca topp. amoon nga invité. boo xam ne dugg na ci dossier organisation yi. defe naa benn président union des chambres de commerce yi. pour bañ a citer des noms parce que moom itam cité na organisation yi. ma bëggoon a wax rek ne organisation yi organisation yu am njëriñ la ci réew mi. ah chambre de commerce ni mu ko waxee benn outil la boo xam ne bii. dafa war a jàppale secteur yëpp yu yëngu ci économie mais organisation yi li tax mu juddu chambre de commerce bi nga xamee ne lu mu fi yàgg dafa nekk loo xam ne public privé la te li koy gën a guider état mooy ay titelam loolu moo tax organisation yi bi ñuy juddu defe naa ne li ñu def ci réew mi y compris Unacois nga xam ne bi muy judd boobu libéralisation dañ ko doon wax waaye amuloon fenn ci réew mi moom moo dagg buum yépp ubbi frontières yi def ci liggéey bu rëy boo xam ne bii 30 ans tey bu économie du Sénégal di ubbeeku defe naa ne Unacois bay na ci waar woo xam ne képp kuy toog di wax ci organisation yi loolu war nga koo bàyyi xel te ñi ko jiite comme ni ma ko waxee ne ñi ne ci ted yi am yu mu teg seen droit wax ba ne moom sax dafa doon souhaité bu ko dañu war a def loi boo xam ne képp ku jiite organisation bu ñuy def ay marché doo ci bokk wala luy demee noonu loolu defe naa ne wax ko tey wax ju yàqu la. ndax ñooñu nga xam ne ñoo jiite organisation yi ay sénégalais lañ établi seeni société di liggéey. mais attention am na loo xam ne itam boo ko amee ba noppi ba teg ci sa loxo waroo dem nag di xëccoo ay poxet yoo xam ne itam xëy na di jël ay marché yu demee noonu. xëy na loolu au contraire ba yàgg naa xëccoo moom moomu bu ñuy wax xëccoo moom moo ko def ndax moom defe naa ne boo demee tey. Kaolack maa ngi fa jiite institution. kër de d'accord mais moom du émission bi loolu jàll na. xam nga non mais mënuma ci ñàkk a jaar. waaw d'accord parce que moom moo ko tudd moom daf ko wax. waaw d'accord mais émission bi. may ma rek Maodo may ma rek bul yàq émission bi dama bëgg ñu njëkkee foofu rek continuer. waaw tax a jóg xam naa ko mooy li nga wax nii. voilà problème moo fi tax a ñëw. parce que loolu mais moom il faut ñu tontu ko. waaw kër de Kaolack dama la wax ne la waa Kaolack yépp li ñuy souhaité woon foog ne chambre de commerce moo ko yore moo yore session ba. moom moo ko jiite te daf ko def ci turam. oui yore ko xam nga kooku mënul wax leneen Unacois amoon na programme projet boo xam ne bii jamono état bi fi jugee ci affaire bi ici moom lañ ko joxoon encaisse na ci 2 milliards et quelque man fekkee naa réunion boo xam ne. d'accord mais xam nga ministre à l'époque moo ko def Tamsir Niane loolu li nga wax lépp dëgg la mais yow li nga wax lépp moom waxu ko fi xam nga moom la wax. mais moom li bëgg a wax ci ñun wax na ko. waaw mais li bëgg a wax ci organisation yi. waaw mais moom secteur privé ñi ko jiite. waaw wane ne maara day taar yi ñoo tardel secteur. waaw mais yow tontu nga ko léegi nañu avancé. tontoo gu ma ko des na. non émission bi dafa am heure. biti gi issue yooyu. waaw 2 milliards et quelque. waaw non xam nga Tamsir non mais boobu tey mënu ko déposer. waaw mais Tamsir joxe benn résultat. waaw d'accord mais kon ku mel noonu. waaw Tamsir xam nga oui. mënuloo ñëw tey ne da ngay wax nit ñi nañu sangu mënul nekk. waaw d'accord léegi nañ sangu léegi ñu avancé ci émission bi. waaw léegi émission bi. waaw
loolu mënuma ko woon a ñàkk a wax. d'accord mais émission bi li nga wax mooy. mbas mi. oui. dafa ñëw daanu ci suñu kaw. oui daanu ci kaw àddina yépp. ñu ngi lay déglu waay. bi mu daanoo ci kaw àddina yépp. réew yi am doole yi amul doole yépp ñoo ci yem. réew mu nekk na na may de préparé wu. nu ma résister ba nga xam ne mbas mi. non seulement du ma daaneel ba ma tëdd ci suuf. mais bu demee itam nu may jógaatee dinaa ci teg ay solution loolu nag état Sénégal def na ko naam mais secteur informel bi. secteur informel bi fii ñu toll. am na njàqare bu métti. lu tax situation yi ni muy demee. lu tax mooy. lu tax waaw. xam nga képp koo xam ne ci njënd ak njaay ngay yëngu. boo demee ba mënatoo ubbee ni la neex mënatoo tëjee ni la neex. am nga ay problème kon impact yi état wax ne képp ku am impact ci Covid bi war na laa jàppale. ñi ngi doon séentu tey. loolu ñu formaliser ci loo xam ne lii danañ ci am yaakaar. mais ba fii mu toll nii man gisaguma benn programme bu solide bu ñu teg boo xam ne bii secteur informel surtout tey jii xoolal semaine bii passé rek yow ci dëkk bi nga dëkk gis nga marché yi nit ñi ni ñu sonnee. oui. nit ñu jaaxlee. te lépp d'accord nañ sax ne réunion bi am préfecture ba ñu war a tëj ñu naan ñi nañ ubbi ñetti fan ñi nañ ubbi ñaari fan. boo demee ci biir Sénégal ci intérêt man Géejawaay ga ma dëkk ëpp na 1 mois sous préfet bi jël arrêté marché yi ñun suñu marché Géejawaay njaareem boo ubbee tey bu subaa da ngay tëj yooyu yëpp nit ñi comprendre nañ ko parce que xam nañ ne bala nga ne naam ne fa ñëpp dañuy daw feebar bi bëgguñ mu dugg ci réew mi law ci waaye war nañu fexe ba entité bu ne nañu ko waxee woon ci njëlbeen nga lu la impacté ñu jàppale la ci loolu secteur informel itam ñu préparé jàppale leen parce que mbir mi sonal na leen. waaw d'accord waaye yéen léegi lu tax mën leen jàppale yéen waa INACOI waaye yéen INACOI sax yéen lu ngeen def yéen lu ngeen def ci réew mi laa xamul parce que yéen INACOI li mu tudd mooy union nationale des commerçants et industriels ban industrie ngeen fi defar. xam nga laaj bi ngay formuler vraiment presque mën naa laa wax ne tontu li mënoon nga ko defal sa bopp. lu tax ndax INACOI dafa regrouper. ay opérateurs yoo xam ne ñii dañuy def commerce. jugee ci commerce dem ba dugg ci industrie bari na ay membres yoo xam ne du ma nekk fii di publicité di la citer mais am nañu ay industriels yoo xam ne tey jugee nañ ci état bu commerce. ñu ngi ci état bu industrie. d'accord bari la beneen bi ci des wax naa la ne la INACOI bi muy juddu. boobu réew mi. ay nationaux yoo xam ne yi ñoo yore li fi nekk di ko jaay moo xam ci ay ndima la moo xam ci ay daare la moo xam ci lu mu mën a doon. booba jafe woon na. nga gis ay doomi Sénégalais yu ko occupé ñu xeex. à l'époque jamonoy PS ak Abdou Diouf ba barrière yooyu yëpp daanu nit ñi am liberté di dem di dikk ba tey ci dëkk bi tey loolu macha allah sénégalais yi ñu ngi ciy bay seen waar loolu benn la ci njëriñu INACOI toogul ba léegi ji fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa mi ngi accompagner acteurs yi mi ngi jàppale ñi nga xam ne tey ñi ngi ci seen i liggéey ci fépp fu ñu amee problème moo xam ci impôt la moo xam ci douane la moo xam ci collectivité locale la ak lu mën a doon. INACOI mi ngi taxaw di assister membres yi loolu mooy liggéeyu INACOI du ab société buy jënd di jaay wala muy taxaw. est-ce que gouvernement bi woon na leen ci mbas mi. bien sûr mbas mi ñun. gouvernement bi woo nañu ci parce que mbas mi contribution yi nga xam ne sénégalais yi def nañ ko kenn jiitu ci INACOI ak i membres. participer ngeen. participer nañ bu baax. jël ngeen seen chèque joxe. waxuma sax non seulement mais benn guddi rek président INACOI bi mu toogee di woote ànd ak ñi mu ko doon liggéeyal presque 1 milliard dajale nañ ko. ah bon waaye oui compte boobu mooy continuer bu Sénégalais yëpp def ci un peu partout am na ñoo xam ne ñi individuellement lañ yóbbu seen i contribution am na ñoo xam ne dañu jaar INACOI joxe ñu yóbbu FAPSEC bi yóbbu ministère yooyu yëpp am na INACOI moom lépp lu nekk ci réew mi am fi njëriñ ñu war ko fee doxal INACOI. d'accord participer ngeen ci Covid 19 bi dugal ngeen ci seen xaalis mais jàpp ngeen na mbir mi fay est-ce que wëlbatikul dalaat ci seen bopp ndax ambulant yi jaayatunu boutique yooyu yaa ko wax léegi commerce bi gis nga ni mu demee. import export kenn mënatul a génn. waaw loolu laay wax loolu occupation la bu mag a mag la ci INACOI ak ay membres parce que bëgguñu mbir mi ëllëg buy jeex. mu bàyyee ñu ay sikkos yoo xam ne yi kenn dootu mën a delluwaat sa place di liggéey te bu ñu deful attention loolu mën na cee am. ah bon conséquence. yu métti conséquences yu garaaw te Sénégal gépp war nañu bàyyi xel ne secteur informel bii ñu nekk. secteur la boo xam ne mën nañoo wax ne mooy yaakaar réew mi ba fii ñu toll nii. ndax li ëpp ci recette yi dugg ci réew mi ñu di ko tabaxee réew mi ci secteur boobu seeni ay doomam
ay membre am ay acteur am ñoo koy dugal ci réew mi. kon bu ñu demee ba lii xew war nañ leen a bàyyi xel considérer leen bu baax seen ëllëg itam ñu bàyyi ci xel parce que loolu bu ñu ko deful mën naa jur psychose bu garaaw ndax lii mbir la moo xam ne mii yàlla rek xam dégâts bi mu indi ci àddina bi. yàlla rek koo xam. kon nag comme ni nga ko waxee ambulant yi ñu ci bari jaaxle nañ parce que seeni site yëpp tas nañ ko te malheureusement benn taxawaay boo xam ne bii organisé nañ ko ne ñii bu ëllëgee fi leen leen di recasser wala fi leen leen di jàppale pour ñu continuer fa seen liggéey ñun gisaguñ ko te loolu war naa am. beneen bi ci des mooy ni ñuy organiser entre préfecture yi gouvernance yi sous-préfet yi loolu itam war naa am cohérent parce que jàpp nañ ne lieu de travail yi muy marché yi war nañu gën a organiser war a gën a jegale xalaat yi kenn ku nekk bañ a nekk sa ruq rek jël say arrêté ba nga xam ne nit ñi li leen danañu tas boo xam ne lu leen di dajale waat dana gën a jafe loolu bokk na ci li nga xam ne gis nañ ko ci mbir mi d'accord nañ nag ne lii jàngoro la joo xam ne ay dégâts am kenn attanu ko kon moytundiku ko ñëpp barrières yi dañ ko war a def. ci lieu de travail muy marché yi ci boutique yi ci fépp. man demoon naa ci première bi sax def naa ay émission yoo xam ne dama noon képp kuy jaay na nga jël benn cordon bu rouge nga takk ko ci sa kanam nga xam ne client bu ñëwee dana am distance sa diggante ak moom nga xam ne du mën a jàll barrière bi yooyu yëpp ay mbir la ci mais li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba organiser nit ñi ñu mën di xëy di wàcc bañaa nekk ci situation yoo xam ne li ñu yoroon dana leen rëcc te duñ am fépp fu ñu ko jugaatee parce que loolu moom bu boobaa catastrophe bu mag lay doon. loolu daal jàpp naa ne ci Covid bi ni ñuy doxee nii surtout ci fan yu mujj yi. parce que bi ñu commencé def mesures yi yàgg na. mais ba léegi jàngoro ji mi ngi tasaaroo. te commerçant yi ñoo ci gën a franchir ndax lieu de site de commerce yi jël nañ ci seen wàll. ndax lu ko def mooy xam nga ne sénégalais yi ku xëy ñaare 80% ci sénégalais yi mënuñu seen bopp bu ñu xëyee dañuy dem marché. kon marché yi war nañ koo gën a jël considération autorités yi ñi ngi ciy wax ku mel ni le ministère foofu nag dégg naa mu wax lu am solo loo xam ne projet UNACOIS loolu yàgg nañ ko wax mooy modernisation des marchés yi waaye baax na nag ñu jegewante ak acteurs yi xam nga suñu réew mi problème yi ñuy am ñaare mooy. Abdou Karim Fofana. waaw moom dafay liggéey ci wàllu cet gi ci wàllu cadre bi mu wax sax lu gën a sori loolu. parce que tamit moom ci système bi nga xam ne moo jëm ci wàllu hygiène publique bi marché il faut ñu xoolaat leen. waaw d'accord nañ ci mais dama ne nañu jege acteurs yi ñu teg plan boo xam ne bii parce que bi ñu commencé wax modernisation marché dafa yàgg. ñun def nañ ci mémorandum jox ko le président de la république. président ci boppam depuis 2018 dégg nga mu ne daf ne woon day inscrire chaque année 5 milliards pour ñu moderniser marché yi. mais ba léegi nii doxinu kàkataar la doxin bi daanaka. maanaam loola dem gisu leen ko. gisaguñ ko. démarré wul sax. démarré bi bu fekkee ne am na it timide la ñu ne moom ma dégg mu wax xalaat boo xam ne bii itam xalaat bu mat a. Abdou Karim Fofana. waaw Fofana. bu mat a xóotal la mooy ne marché yi sax dañ ko war a wutal ay gestionnaire. mais dëgg la bàyyi nii rek. mu nekk loo xam ne diggante collectivité locale bi rek la ak marchand yi. du am benn autorité. moom ni mu waxee mooy marché yi ñu organiser ko ba nga xam ne tey. am ñu koy gérer. man nga ñëw ñu jox la marché sàngam nga di ko gérer. organiser nit ñi établir organiser ni nga xam ne noonu la ñuy fayee juuti organiser ni nga xam ne ni la nit ñi parce que tey jafe-jafe yi ñu gën a am tey ba tey ñu naan na ñuy jaay non nécessité di ubbi fan yi ñuy jaay ay daare ubbi fan yi mooy marché yi organiser wuñ ko. waaw maa ngi tëj quoi booy dem ci marché da ngay dem fekk ñiy jaay électronique faree boor. ñiy jaay daare faree boor ñiy jaay ndima faree boor. loolu manqué na ci suñ marché yi te defe naa ne bu ñu àggoon ci stade bii foofu na di wax képp ku établir ci marché même bu dee ay étage da nga wax niveau bu ne ña fa nekk la ñuy def. ba nga xam ne bu ëllëgee boo leen bëggee tëj du am benn problème boo leen bëggee organiser du am benn problème boo leen bëggee nettoyer du am benn problème. philosophie la boo xam ne bii ñun yàgg nañ koo xalaat ci UNACOIS wax ne marché yi fi ñu toll àgg na foo xam ne comme ñun jënd ak jaay suñu culture la ci suñu nit ñi malheureusement ay usines bariwu fi. ay sites yu nit liggéeyee lu dul marché bariwu fi dañu soxla suñu jarbaat yi suñu doom yi suñu rakk yi bañ di ñàkk luñ def am luñ def ndax nit fu mu toll dafa war a am lu mu def. mais ministre bi li wax bi yore hygiène ak wàllu logement yeeg yooyu loolu Abdou Karim Fofana wax mais yéen comme wax na ko ba mu dégg ko war ngeen essayer xool ni ngeen ko gënee jege pour loolu ñu gaaw ko lu appliquer wala. waaw bien sûr li may def nii ci loolu la li ma koy woo nii xam naa ne. ci communication bi ngay def communication bi dana ko dégg. xam nañu am nañu ay relation dañ ko bind même. wax ko ne ko bëgg nañu toog ak moom ci loolu. parce que xalaat bi rafet na. te fekk nañu ci.
ah très bien léegi nag pour fekk ñu ci mooy autorité bi dafa war a ñëw encadrer ñu ànd ci moom bu ko defee nga xam ne li ñuy teg day fekk acteurs yi seen xalaat nekk ci. parce que loolu bu ñu ko deful jafe-jafe yi ñuy am toujours mooy dañuy jël benn xalaat boo xam ne bu ñu ko tegee acteurs yi seen xalaat après la ciy soog a ñëw soppi jafe yëf yi du dox du dem du dikk. loolu nag est-ce que yaakaar loolu sax dinaa fi ak jàdd mas nañ ko fee laaj est-ce que yaakaaroo ne sax marché yi ñàkk organisation bi ak ñàkk set gi ak i tamit hygiène bi ci manqué moo tax bi Auchan ñëwee ngeen am problème. waaw kon nag bu leen Fofana waxee lu mel nii dafa mel ne kon dafa comprendre ne marché yi effectivement ni ci nit ñi war a nekkee raj loo beeg buuxante beeg jaxasoo bi daa mel ne Fofana du jaaykat mais moo leen ko gën a xam. non gënuñu ko xam parce que loolu nee naa la ñun am nañ ci programme. en fait en tout cas il a donné une bonne idée. oui grande surface yi li ko développé du seulement li nga wax noonu rek parce que ay moyens ci la bokk parce que marché yi la fa nekk ña fa nekk di liggéey seeni moyens ñoo koy débrouiller seen bopp ba pare du marché yi ci seen bopp ñu administrer loo ko collectivité locale yi. nga xam ne recette ya fay nekk ñoo koy jël waroon ko ci delloo malheureusement xëy na mënuñ ca delloo liñ fay jëlee kon saleté boobu ngay wax salubrité bi. dafa am ñeneen ci état bi ak wala collectivité locale yi ñoom seen rôle la ñoom ñoo waroon a fexe ba marché yi organisé wu mbedd yi yaatu am nañu ay doole yi mën faa teg ñoo xam ne ñooy surveiller loolu mais malheureusement defuñu ko kon grande surface yi li ko développé gën naa sori marché yi bu ñuy wax ne dafa salté wala dafa nàngam grande surface yi mbir la moo xam mais ci la bokk quand même xëy na peut-être mënuñ koy ko cee génn mais am na lu gën a dëgër loolu may ñoom dañu ñëw ak seen i investissement ñëw ak seen i compagnie yoo xam ne seen i budget moo ëpp sax budget suñuy état ba pare privilège bi ñu am ci yow en tant que sénégalais boo bëggoon a jël benn site toppatoo sa banque def fa li ñuy def ni mu leen yombee ñoom du la ko yombee yooyu yëpp mi ngi ci mais ragal naa ne incha allah bu ñu yàlla dimbalee fii ak jamono yu gàtt changement mën na cee am parce que am na ay sénégalais yoo xam ne yii ñi ngi ciy liggéey am nañ sax ñu commencé teg ay grande surface comme ñoom yoo xam ne ay sénégalais 100% ñoo ko moom commencé na am ci dëkk bi boo demee booru géej waaye da nga gis Teranga. ay sénégalais ko moom am na Teranga am na Saint-Louis. boo demee Dembaka mi ngi defar yoo xam ne yii moom itam loolu incha allah bu ñu yàlla dimbalee fii ak jamono yu gàtt modernisation bi nit ñi bëgg ci marché yi bu ci état jàppee encadré acteurs yi ci la ñu jëm loolu waaye il faut que état jàpp ci encadré acteurs yi jàppale leen environnement bi itam jàppale leen ba nga xam ne loolu parce que collectivité locale yi ñooy joxe sites yi nga xam ne ci la grande surface di installé kon nañu wax ak sénégalais yi itam jàppalal leen loolu ñu mën koo installé parce que marchandise yi ñu fiy indi yëpp sénégalais yi mën nañ koo indi te am na ci lu bari loo xam ne mën nañ ko sax produire fii ci suñu réew di ko yóbbu ci grande surface yi kon bu boobaa loolu du lu jafe loo xam ne dañu war a gis ne rek ay européens wala ay étrangers ñoo ko fi mën a def mais sénégalais yi quand même mën nañ ko def voilà mbokk yi ma fàttali ne ba léegi ñu ngi fii toll nii ci jano bi ak kii nga xam ne moo di vice président bu UNACOIS di Tamsir Niane wax fi wax yu am solo ci ni nga tàmbalee ci wàllu Covid 19 bi ak matuwaay yi nga xam ne tam yéen a ngi koy jël di ko bàyyi xel mooy barrière yi nga xam ne mooy dox diggante kiy jënd ak yu demee noonu mais est-ce que yéen état bi muy naan altine talaata nangam boutique alimentaire ràpp kuy jaay ndima wala leneen ubbi est-ce que consulté nañ leen. waaw mën naa wax ne consulté nañu parce que xam nga UNACOIS jàppoo ñun dañu organiser d'occupation su administration bi noonu la ñuy dundee fii ci Dakar dañu am président régional. man mesure bi moo ko déggee bi ma xëyee la ma président régional woo ne ma effectivement moom ci boppam ma nga fa woon. ak secrétaire général ak directeur exécutif bu UNACOIS jàpp ñoom ñëpp ña nga woon ca réunion ba ma ne comme ñoom ña nga fa woon nag bu ñu demee ba réunion ba ña fa dajee ñëpp ñu am consensus ñoom seen jaan wàcc na la ñu war a def nañu ko parce que mbir yi comme ni ma la ko waxee rek lu la bett man la même autorités yi wax nañ tëj fii nañu ubbi fii yoruñu benn lu leen jox yàqin ne lii mën naa fànq liñ bëgg a fànq mais dañuy essayer rek kon métti na ci commerçant yi nag mais commerçant yi itam ñu ngi koy consommer te xam ne ñoom itam ay mesures la yoo xam ne yi rek pour lu leen fanqal ay lor moo tax ñu di koy teg liñ ciy wax rek mooy am na nuñ koy doxalee bu ñu wax rek ne jël nañ arrêté bi amul dara luñ ci mën a changer mbir boo ko tegee bu doxee benn fan wala 48 heures wala 24 heures bu amee loo xam ne laaj na ko damaa yaakaar ne autorité bi mën na ko dabuwaat ndax mu gën a jekk mooy gis nañ ne am na ay endroit yoo xam ne ñu ngi tëj
c'est pas l'appel jërutoon ñuy tëj mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci ay marché parce que ñi nekkul ci ay marché moom biti gi koy ñooyam ak yenn magasin yi ñooñu mën nañoo organiser wu ba nga xam ne comme nit ñi terewuñ leen ñu dox bëccëg bi ñi ngi dem ñooñu mën nañu continuer seen liggéey le secrétaire général itam wax na ma ne ma samedi ji ñu doon ñaan autorité bi wax na ko ne ko c'est acquis dañ ko joxe loolu itam dañ leen may samedi léegi maanaam xam nga dañu waxoon ne ñetti fan yi mooy ñiy jaay daare ñaari fan ñu jox ko ñiy jaay lu duwul daare dañu bëggoon ñiy jaay lu duwul daare yi ñu jox leen ñetti fan rek denrées alimentaires yi am ñetti fan am ñetti fan léegi ñi nga xam ne ñuy jaay lu dul daare ñoom it am ñetti fan bu ko defee dimanche rek la ñuy tëj complètement mais samedi bi bu ñu leen ko joxee loolu dina compléter mesure bi te ragal naa ne comme autorité bi wax na ne c'est acquis loolu dina ko def incha allah dina ko matérialiser dina ko bind bu ko bindee coow li dina wàññeeku te it coow li mënul ñàkk comme ni ma la ko waxee lu la bett man la ndax li ñëw ci àddina ñépp la bett autorité bi tëjlu it ragal naa ne bu amoon sagoom du tëjlu ndax moom bu tëjee ñiy perte ci lay bokk xëy na commerçant bi mooy gën a perte ndax moom revenu quotidien fa la koy jëlee amul salaire amul lenn lu muy xaar lu dul xëy jaay am ci lu muy fayee ay borom ay banque ma ngi koy xaar yépp a ngi koy xaar kon yaakaar naa ne commerçant yi bu ñuy waxee ne ñoom itam nañ leen jàppale ñu ubbi war nañ leen ci jàppale am na beneen point boo xam ne bii ci suba rek maa ngi ciy waxtaan muy problème mu affaire mbuus yi muy ministère bi. justement parce que bokkoon na ci li ma la war a laaj parce que ca Kaolack am na fa ñoo xam ni daanaka dañoo ñëw ramasser leen yéen doon jëfandikoo ñu jël ko ñoom nag ci sama journal bi suñu nattango boobu nee na commerçant yi dañ ne nit ki kay boo ne ko bul def li tegal ko fa leneen mais kayit yi kay defe naa ne mi ngi fi. waaw mais yooyu Maodo mooy li may wax xam nga Covid bi muy mbas. te lépp Covid bi daf ko gën a yokk nag. mbas mi dafa fekk nit ñi nekk ci situation yoo xam ne ministère bi li mu tàmbali woon ne day am dérogation ba mbas mi jugee fi wala couvre-feu bi dëñ dama yaakaar ne dafa war a continuer ba loolu jeex. mu bàyyi dérogation bu dem. parce que xam nga lu tax. Kaolack googu ngay wax ñun suñu membre yi fi nekk recensé woon nañu bind lettre ñëw fii ba président jox Moustapha Lo ndigal mu dem douane ñu ciy dox ba nga xam ne teggi na tànkam fayloo leen douane. li nekkoon port ak ci frontière yi ñu dugal ko. defe naa ne loolu état warul mën a fayloo leen douane ba pare ñu dugal ko jaayaguñ ko mu ne da koy jël loolu moom man jàpp naa ne situation yi bu fekkee noonu ñu ko waxee noonu la demee. lu ñu war a xoolaat la li ma jàpp mooy comme kenn dootu fi dugal dara. désormais li nekk ci marché yi moom war na mën a tolérer comme ni mu tolérer ñiy def mbuusi ndox yi sachet ndox yi maa ko dégg mu ne comme Covid bi dafa ñëw te ñoom amaguñ am nañ ay investissement yu lourd yoo xam ne mënaguñoo dem ci alternative bi léegi dañ leen may benn temps mais yeneen yi moom du ci bokk man dama jàpp ne yeneen yi mën na cee bañ a bokk waaye li ñu xas de douane ba mu dugg nga xam ne fay nañ seen i taxes état jël na ay taxes ba pare war nañ leen a mën a tolérer ñoom ñu jaay loolu mu jeex bu ko defee ñépp nag léegi xam nañ ne marchandise mbuus moom ku ko dugalati ci Sénégal mënutoo koo dugal parce que comme frontière bi tëj nañ ko kenn dootu ko dugalati mais li xas dugg moom ak mbas mi ni mu méttee ci dëkk bi ñu boole ñaari coono yi loolu dina métti bopp man loolu laa doon wax ci affaire yi moo tax ministère bi normalement war na dellusiwaat. Abdou Karim Sall Abdou Karim dellusiwaat arrêté saisie yi mayee ne li nga xam ne ñoom xam nañ ko parce que li nga xam ne jaar na ci barrière douane yi ba nga xam ne ñoom ñoo ko dédouané xam nañ quantité bi ni mu toll xam nañ fii léegi weer la war a jeex fii léegi 45 jours la war a jeex ñoom xam nañ ko bu boobaa loolu war nañ ko mën a tolérer bu jeexee nag mbokk yi nga xam ne loolu ci la ñuy liggéey li ma wóor mooy bu ñu defee effort parce que man dem naa Gambie am na saaru emballage bu fa nekk boo xam ne day dégradé wu Mauritanie am na fa loolu pourquoi pas Sénégal mën na ci dem mais comme mbir mi dañu àgg ci situation yoo xam ne yii kenn maîtriser wul li xew kenn ku ne la nga ne loo ne ngéej nekk ci sa suruq dund pour bu ëllëgee bu yëf yi jeexee nga mën a taxawaat man li ñuy ñaan ministère bi mooy ceci yi ñu bàyyi ko loolu daal ñu bañ a saisir nangu li nga xam ne dugg na ci biir dëkk bi ba pare ñu bàyyi ko bu jeexee nag comme kenn dootu dugalati mu jeex dootuñ mayeti kenn mu dugal après ñu yokk contrôle bi quoi parce que tamit yokk contrôle bi dafa doy waar ku ko dugalati kenn dootu la boo ci amee problème dootoo ko mën a tee wax kenn xam nga tey li ma la wax Maodo mooy li nga xam ne fayeeku nañ ko ay taxes ba mu dugg ci marché bi loolu tey buñ ne 45 jours mu jeex wala 1 mois mu jeex xel mën na koo nangu bu boobaa nag fekk ñi ngi sécuriser porte yi beneen bu bees dootu duggati. waaw comme ni nga xam ne parce que bi ñu bloqué port ay 300 conteneurs nekkoon na fa frontières yi xaalis bu bëri moo fa gaare woon. ñi nga xam ne ñoo ko moom dañu fay ay taxi fay ay surcharge ñu fayeeku leen ay magasinage bañ dugal ko loolu di ko jël di ko lakki wala di ko jël di ko yóbbu foo xam ne dafa yàqu defe naa ne loolu réew mi attanu ko ci fii ñu toll moo tax yooyu itam normalement war nañ cee bàyyi xel. d'accord dañ daan gis jamono yi la ci gannaaw te ren nag xaw ma dana demee noonu de ndax mbas mee tax maanaam Covid 19 bi moo tax ba
ñaare bu ay tabaski wala korité bu daan jege si wala événement yu mel nii UNACOIS bu ñu leen laajee dana non marché bi dana remplir bu kenn tiit ministre du commerce nag wala ministère du commerce dégguma ñu waxaguñ ci dara mais est-ce que yéen yaakaar ngeen ne ren jii produits alimentaires yi war a dugg ak Covid 19 beeg frontières yi ñu tëj amu leen ci dara ci problème pénurie fenn xalaatu leen ci lenn. wax nañ ko waxaat ko pénurie moom vraiment xalaataguñu ko. bu fekkee ak denrée bu mën a doon. en tout cas daal marché bi moom vraiment am na approvisionnement bu dëgër boo xam ne bii mën na ko téye ba ci kanam. bu fekkee nga xam ne daal dara soppeekuwut ci nii muy doxee nga xam ne bateau yi téyewuñu ko cargo yi téyewuñu ko nit ñaa ngi mën di woote téléphone di yónnee internet. di def seen i commande conteneurs yi ñëw xel mën na dalandi. waaye toujours nag dañ ciy boole. prudence wax nañ ko ministère bi waxat ministère bi nag dégg nañ lim gën a sawar moom wax sénégalais yi rek stock yi dana doy waaye ñu ngi koy woo itam secteur informel bi nga xam ne dañ ko bind ci département mu réagir ci. mu jàppale leen ci. seen ëllëg mu réagir ci seen ëllëg mu bañ di génn rek di wax stock am na mburu dana am nangam dana am mais secteur informel boobu seen ëllëg moom parce que tutelle yëpp ñu ngi daje ak seen i membres. boo demee ministère de mais secteur informel bi nag lu ngeen. ministère transport dégg nga ko tout récemment. oui ministère tourisme transport aérien dégg nga ko. moom itam ñu ngi koy xaar mu woo secteur informel jël seen plaidoyer dem ak moom fa naataangoom yi toog moom itam bu ëllëgee lan lay jàppalee secteur bii lan lañ leen di taxawoo ba situation yi bu ci ñëpp di génn ñu génn ndoor ceeg ñëpp loolu ñu ngi koy séentu ci moom. beneen bi ci des itam Maodo dañu nekk ci réew moo xam ne mii ku wax jaay. wax production ñu ngi toll ci foo xam ne tey nawet ñëpp xam nañ ne daanaka mi ngi ci suñuy tànk ñëw na. te nawet ay doomu aadama ñoo ciy liggéey bi may ñëw léegi pàkk soble délégué bi nee na ma borom sareet yi ñëwoon nekk fa ñu ngi bëgg a ñibbi kenn mënta dem. lu tax dañu bëgg a dellu ci àll bi bàyyi mais dañ leen di tere mënuñu génn. waaw c'est vrai wax état bi war na seet dérogation. parce que mënuñoo génn mën nañoo dellu ci àll bi liggéey ñu recenser leen sànq nan lañ leen di organiser parce que ñu ngi delloo ji ay taalibe di delloo ji ay ñiy taxawaalu ci mbedd mi mais ñi nga xam ne pareil dañoo bëgg a dem liggéey nga xam ne ñoom ci ay kër lañ jëm te buñ fa liggéeyut bu ëllëgee mën na manqué ci li nga xam ne moom la réew mi soxla loolu yaakaar naa moo gën a farata ñu delloo ji leen te ñooñu ñu ngi taxaw ñu ci bari man xam naa ci ñoo xam ne ñi tey dañu bëgg a dem ci àll bi liggéey mais mënuñu génn dëkk bi bu ñu génnee am na sareet yu tàmbali woon di génn sax bu ñu demee centre ba mbaaw fa lañ leen bloqué il paraît que information yi ma am ma ne yooyu état bi moom itam jot na lu mu gën a gaaw nu mu gën a yàkkamte nan lay organiser woo ba jël ay information li ñu xam ci ay information état am na ko ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem ci àll bi liggéey ndax liggéey jot na ñu jàppale leen même bu dee dañuy def ay barrières yoo xam ne bu ñu àggee ba lañ leen libéré ñu dem ci seen i ñooñ docteur yaa nga fa mesures yi lañ leen mën a seet ba xam kii bi am na lu ne ci moom am na lu newut ci moom loolu lépp mën nañ ko organiser mais waruñu bàyyi rek yëf yi di dem nii ba nga xam ne mën nañoo àgg bu ëllëgee ñu ne lii amul benn taxawaay boo xam ne bii defoon nañ ko ci moo indi gàllankoor bi defe naa ne loolu càggante lay doon war naa mën a ñàkk. d'accord mais Tamsir kan moo jiite UNACOIS Jàppo. Idi Thiam moo ko jiite. ci la Moustapha Diop loo bokk Moustapha Lo. d'accord beneen di moom mooy UNACOIS Yeesal. alors mais man li ma jaaxal mooy te dama ci daa am lu ma ci xam moo tax ndax dama leen a yàgg a topp xam leen mais ak yéen importance bi ngeen di jouer ci société bi yéen surtout yéen UNACOIS Jàppo gi ak nit ñi nin leen xamee ak li ngeen participer ci économie formelle ak informelle ba ci yow mii mais pourquoi mun leen def benn UNACOIS xam naa may yëkkateeti fi coow. waaw non duñ ci coow sax parce que miin nañu boobu question. waaw mais def leen benn UNACOIS mu jeex. ngeen dimbali état bi dimbali seen bopp. Maodo benn UNACOIS rek moo am fu mu ne nii. waaw yooyu ñaari UNACOIS. waaw non xam nga damay bëgg a wax xam nga UNACOIS def moo fi nekkoon. ak UNACOIS beneen bi association. oui. ñu fab seen ñaari récépissé fusionné ko mu nekk benn. Feu Lamine Niang yàlla na ko yàlla yërëm. juróom-ñaari weer la ci. bi ne woon chambre de commerce. juróom-ñaari weer la ci liggéey yoo xam ne chaque jeudi dañuy defar PV man ak Ahmed Fall ñoo koy signé koo signé. Ahmed Fall Baraya. gis nga loolu ba mu amee ba pare nit nag lu ko neex mën na ca nekk kenn ku ne am nga ci sa droit ndax daayira yi bari nañ parti politique yi bari nañ. kenn amu ci benn problème. mais dama la bëgg a wax ne la UNACOIS Jàppo bii moom ci logique. mooy UNACOIS bi nga xam ne moo fi am 30 ans ñi ngay wax nii ñëpp ci kër gi lañ bokk ci kër gi lañ dëkk
mais dañoo feddi géew. waaw mais feddi géew mën na nekk parce que nit léeg-léeg mu am lu ko naqari mu seet naka la koy biralee bañ dégg ko. ngeen toog waxtaan li ma jàpp mooy. wiiri wiiri jaari ndaari kër gi rek genn gii la te li muy doxal kenn ku dem feneen di wax li ñuy wax rek ngay wax mooy jàppale membres yi. secteur informel bi secteur informel bi ñi nekk ci commerce ñi nekk ci industrie te bokk ci secteur privé naka lañ leen di jàppalee naka nañ leen di taxawee ba seen wàll ci réew mi kenn du ko bafoué kenn du leen bàyyi ñuy loolu rek mooy njëriñ li amul leneen ñi ci nekk ba nga leen xamee ba léegi ñi ngi ma tuddal ñii ay nit ñu jàmbaar lañ yoo xam ne yi mosuñu jóg di xar seen tànk tubéy ci loo xam ne ni day jëriñ population bi. waaw mais damaa gis fi ay ñoom àll ñee fële ñee fee. waaw mais rek li ma la xamal ñee fële ñee. ñi ma tudd nii ñëpp ba nga leen xamee ba léegi dañuy bàyyi seen i liggéey di bàyyi seen guddi di bàyyi seen bëccëg di yëngatu ci loo xam ne day jëmee réew mi kanam. Idi Thiam mii ngay wax nii tey bu ñuy am succès ci affaire jaay ceebu wala bi grâce ak moom volontaire am. dégg naa am na ci suukar si te moom tamit da ngay ree ba tas. mais dafa war a nekk ci suukar si. mais lan yow. Idi Thiam musul bi Macky Sall toogee fii ba léegi ñu am ak moom accord chaque année li usine bi mën a produire mu produire ko li ci des ñu koy jëggaane Idi Thiam ci ñuy jëggaane loolu ci la bokk ci la bokk. mais parce que dafa am kii rek am na ñoo xam ni tey jii li ku nga doon tudd léegi di wax dëgg la am na ci ñoo xam ni la ñuy xëccoo tamit daanaka jëru ko woon. mais non mais parce que Idi Thiam nag moo jiite ina ko am na ci droit ndax Sénégal non attends sénégalais la am na droit bu ko neexee xëccoo ay marché ma ngi demee noonu mais am na ci yoo xam ne itam sénégalais la rek doyul ci moom dafa def volontaire boo xam ne lu sénégalais di mérité na ko. ban volontaire la def. Idi Thiam xam nga bay ak sàmm fa la juddoo jaay jën. oui. jën comme beaucoup de Sénégalais tamit yu def mel noonu ba tey def marché ba tey jii mënoon na retraité dem toog defu ko muy ànd ak ñun ànd ak bépp sénégalais di bay waaram ci réew mi. waaw kooku ku ko honoré wut mënuloo ko gàkkal ci deram dara. te mu nekk nit koo xam ne kii. ñii di wax nii comme ki nga may tudd nii nga xam ne barki démb. ak beneen inaakuwaay bi lu ne wax na am na ñoo xam ne ànd ñoo moom. moom état bii passé li mu jël ci ay patrimoine matriculé ko ci boppam Idi Thiam rus na ko xalaatu ko Idi Thiam boo fi toogee ba léegi état bii ñuy wax naan dafa jege état dafa def nangam benn mètre suuf bu mu am ci jamono état bi mu nit mënu la ko wax. au contraire dafa am ay suuf yoo xam ne sax barki démb boo jaay fii bi ñuy defal terre bi magasin yi ñu ko fi daaneel ba léegi yëguma sax dédommage buñ ko jox. waaw d'accord mais dama kenn déggu ko. kon kooku autorité boobu da ngay koy sori di wax rek xam nga doomu aadama Maodo koo mën a doon ki nga fi invité woon ak man mii. sama bakkan bii mënuma koo gis mënuma jàmbaar ba gis ko moom it mënutoon ak jàmbaar ba xool bakkanam yow mi mënoo jàmbaar ba xool sa bakkan. oui mais. nit da ngay wax kenn da ngay xool sa bopp. waaw d'accord mais li may wax nii bokk ba léegi ba tey ñoo dama la Idi Thiam boobu ngay wax noonu. oui xam nga moom moo jiitee seen mbootaay googu di ay commerçant. oui di ay jaaykat ngeen bool ci ndax ci biir INACO am na secteur daanaka informel ndax ñu bëree bëri secteur yëpp a ngi ci biir. léegi moom bu fekkee autorité la comme nii comme am na dafay autorité dafay am esprit de dépassement na woo gars yi ñu rajo la def benn naa ko. mais Maodo yow doon nga nekk ci lees ñu ne marché barki Demba Ndiaye bi état jaaxle ci lu ko jaayal ceeb yow la woo nga organiser ko ba depuis loo xam ne ñaar fukki at ci gannaaw Sénégal dañ doon wax ceebu mbay bi kenn mënu koo jaay tey déggatoo kenn ko la wax ne am naa ceebu mbay. bu ceeb mbay dañ koy jaay léegi. waaw kooku ki mu jaar ci loxoom barki Demba Ndiaye sénégalais bu taxaw Sonacos bëgg a jaay diwlinu arachide Sénégal yëpp di ko seetaan kenn ñu ne li ñu am ci stock mënuñu koo jaay bu ñu ko jaayu dañuy am problème Idi Thiam taxaw ak ministère bi wane segu 8 milliards ne dama koy jënd damaa organiser samay membre bañ jënd ko kooku nga ne jënd ak jaay doo ko ci dégg. est-ce que loolu xel nangu na ko. non waxuñu la duñ ko ci dégg mais buñ ko ci déggee pare na gën a yaatal ab dënnam. mais gën a yaatal amu ci état bi muy def appel bi mu def du appel d'offre de parce que appel d'offre amatul parce que dañu nekk ci période crise renseignement de prix rek lañ demandé ci soleil bi ku ko jël bind Idi Thiam dafa bind ci yi ñu soxla woon yépp ci la bind dox ak tànkam dem déposé di toppatoo ñu dàq ko ci ceeb ne ko da ngaa seerle dàq ko ci savon ne ko da ngaa seerle dàq ko ci pat ne ko da ngaa seerle am luñ ko jox ci suukar ak ci diwlin mais où est le problème. ñaata lañ jox loolu ci Sénégal. mais man dama am problème parce que ñiy wax dama yaakaaroon ne ñi Sénégal yi dañu doon wax naan état na jox marché sénégalais yi na jàppale sénégalais yi dama foogoon ne loolu dëgg la mais am na ci ñoo xam ne dañu doon politique rek
kii joxe moo leen naqari kay xëy na mais buñ joxee ay sénégalais ñu jaar fu ñu war a jaar ñu jox leen ñu ne ñuy waruñoo jël xam nga yow dégg ko benn membre UNACOIS bu ne man dama bind ñu waroon maa jox te joxuñu ma yow dégg ko yow d'accord kon moom amul problème ci lim def d'accord mbokk yi ba fàttali ba léegi ñu ngi ak Tamsir Niane toog nekk fi vice président ci mbootaay googu nga xam ne mooy ay commerçant nekk ci biir réew mi te Covid 19 bi fi mu toll nii nag mu lëjal lu baree bari ci seen ay doxalin fi mu toll nii léegi yéen a ngi tenir seen réunion yi ba léegi. ba réunion yi wàññi nañ ko. voilà parce que foofu laa jëmoon parce que raj-rajloo bi. mooy wane réunion yi wàññi nañ ko buñ koy def. mais loolu mooy wane nag kon d'accord ngeen ci tëj marché yi. non marché yi moom d'accord ñu ci tëj ko sax. waay yow tamit bàyyi la non marché yi waruñu ko tëj. waay yow li may wax nga nii benn yeneen ñi ngi koy organiser xam nga préfet yi waxu ñu tëj marché yi complètement. waaw non tëj ñu ko dañuy organiser boo jaayee tey. waaw tëj suba wala boo jaayee ba 16h nga tëj. wala bu ñuy ubbee tey bu subaa ñeneen. ragalu leen àgg fenn ne ko ràpp foofu benn yoon. non jàppuñu ko ñun li ñuy ñaan yàlla fu mu ne mooy dootuñu. affaire bi jàll. amatuñu tànki gannaaw tànki kanam la ñu war a am parce que àddina bépp parce que Maodo. mais en fonction ci feebar bi ni muy demee laa wax. waaw xam nga feebar bi ni muy demee ñëpp. dañuy ñaan mu yem fii. mu yem fii. waaw mais bu fekkente ne mar day tànn. ñu jël mesure barrières yi pour ñëpp def li ko fi jëlee ñëpp nekk ci maanaam kenn ku nekk ci sa kër ak sa liggéeyukaay ak sa entreprise ak sa oto foo mën a ne. sa xel ne ci ne da ngaa war a def li docteur yi digle pour bés mi jugee fi nit ñi mën a dellu ci seen sago waaye lépp lu ñuy jël itam ci ay acteurs yoo xam ne lii mooy seen liggéey nañ leen ci associé ba nga xam ne du leen yóbbu terre parce que bu ñëpp demee terre bu ëllëgee réew mi yëpp ñooy subir te am na noo xam ne bu ñu ko continuer ci mbir mi di ko demee mën na àgg foo xam ne fii bu ëllëgee ñun ñëpp dañ ci bëgg a génn te dina jafe ñun li ñuy woo état bi di ko woo autorité yi. mooy nañu xam ne ñun ay patriotes lañu ay interlocuteurs yu valable lañu li ñuy def xam nañu ko lépp lu jot bu ñu wooyee ci taabal ci comme réunion bi passé ak préfet bu Dakar ña fa teewoon boo ko laajoon dana la ay nit ñu responsable ñoo fi nekkoon lañ wax ak moom wax ju leer la ñu ngi koy respecté ci terrain bi kooku. problème mooy ubbi fii tëj fii ubbi fii tëj. amul problème comme yow mesures yi ngay jël ñu ngi koy appliqué ni nga ko bëggee. kon associé leen rek bala nga koo jël ñu xool nan lañ koy établir ba nga xam ne yow am na loo ci xam mais ñoom ñu koy dund ñoo la ciy ëpp xam-xam. xam nga yow loo xam-xam man lu ma xam-xam fii tey mi fi ñëw tey. xam nga ne yaa ma ko gën a xam. oui loolu d'accord boo ñëwee sama bitig itam loo fa xam-xam maa la ko gën a xam. boo ñëwee ci marché. oui maa ngi fàttaliku ba nga daan ñëw daa marché fekk nga marché Ndiarème. loolu yàgg na léegi yàgg na ëpp na fanweeri at. non boobu kon xam nga marché te man ba léegi maa nga ci marché ba. kon boo fa ñëwee ruq boo xamul boo ma ko laajee ma wax la ko nit ñi seen comportement loo ci bëgg a xam boo ma ko laajee ma wax la ko. d'accord kon loolu. mais daal yow jàpp nga ne daal yéen seen activités yi ba léegi nam doon doxee wàññeekuwul c'est vrai que nag am ngeen problème parce que économie bi nërmeelu na est-ce que yéen a ngi bokk ci ñuy calculer après Covid bi. bien sûr moom laa lay wax bi may tàmbali émission bi. nee naa la Covid bi mbir la mais ñun li ñu gën a tiital mooy après. ah bon ak économie bi fu mu jëm. parce que ñi ngi wax banques yi Macky Sall président wax na 200 milliards pour relance bu ñu jógee ci lii bor yi ñu yombal ko nangam mais malheureusement secteur informel nan la ci mën a gisee boppam loolu waajaay wi des na bi may tàmbali émission bi moom laa lay wax dama koy réitérer dama wax ne tey war naa fekk ñu dajee ak organisation yi ficelé ay xalaat wax ba juboo ci nan la ñuy accompagner nit ñi. wax nañ leen rek ku ci am problème ku ci am impact ku ci am loo xam ne da nga ko échéance boo waroon a fay te nga am problème nga bind sa banque mais yooyu doyut mën nga bind sa banque mu delloo la tontu ne la nangu lu ma ko doo am feneen foo jëm mën nga mën a bañ a xam sax nan ngay bindee sa banque yooyu yëpp yaakaar naa ne war nañ ko waxtaanee ubbeeku ci autorités yi nga xam ne ñoom ak ñun organisation yi ñu jege leen ñu waxtaan ci loolu laa la ne ba ñuy tàmbali. Covid bi ñun ñëpp xam nañ ne am na ay dégâts ci wér-gu-yaram mais li mu indi ci économique moo gën a tee tiital nit ñi ndax gis nga réew yi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole. ñi ko jiite dem nañ ba nga xam ne sax àndatuñoo ak seen sago te la leen gën a jaaxal sax du nit ñay dee mais seen économique lan moo ko yëkkatiwaat loolu moo leen gën a jaaxal. d'accord mais Tamsir xam nga da nga wax léegi lu am solo ci wàllu beesalaat marché yi te marché ku koy beesal il faut nga xoolaat organisation bi ni muy doxee comme ni ko ministre boobu waxee léegi. nga xam ne dafa bëgg fii nu toll ni am ñu gérer marché bi nga ni président de la république Macky Sall am na ay jamono moo waxoon ne 5 milliards par année pour ñu ci dugal ci marché yi di au fur et à mesure. comme ak ministère de commerce. Ouais. à l'époque. à l'époque
man dem naa sax Kaolack réunion. oui mais jusqu'à présent fa yebal. mais rien n'est fait. Kaolack ci seen bopp joxoon nañ leen ne leen am ngeen budget 5 milliards. oui seen problème gouverneur tenir nañ sax ay réunion seen problème mooy ndax ci marché central bi nekk Kaolack la ñuy rayonner defaraat ko wala dañuy jël beneen terrain def fa marché. oui Diourbel bi mu lakkee dégg nga foofu defe naa sax bâtiment yi ña ngay tabax. oui Ziguinchor déggoon nga ko. syndicat Pikine man dem naa fa délégué yi ne ma léegi ñëw nañ fii ma kii ci boppam nee na day jox tant de somme pour ñu defaraat marché bi yooyu yëpp tey dafa mel ni ñu ngi ko bàyyi. mais boobu ba léegi defuñu ci dara. dégguñu ci dara Sandaga gi nga déggoon dégg nga bañ ministère bi fi nekkoon woote ñu wane plan def lépp ba léegi jusqu'à présent dara moo tax ma ne volonté politique bi dañ ko war a gën a accélérer ci axe boobu gouvernance bi dafa des gouvernance su marché yi ak secteur bi ci boppam distribution bi gouvernance bi dafa des. mais gouvernement bee ko desal comme yaa kay li leen waxoon defuñu ko gouvernement bi ñu ngi koy woo di ko interpeller parce que lii lu mënta ñàkk la buñ ko deful fi ñu jëm du baax il faut que tey xoolal malheureusement bërki bii xaw ma gis nga incendie bi am. Petersen Petersen man ngaa wax ne at mu ne day lakk plusieurs fois ay 100 millions ay 200 millions ay sénégalais di góorgóorlu fu dara nekkul bañ def fa dara rek mu xëy nekk dóom mais li ministère bi wax tey marché buñ la ko joxoon tey nga nekk gestionnaire bi nit du fa ubbi te assuré wut. yooyu yëpp daf ko yóbbaale. moo tax ma ne loolu dafa nekk loo xam ne lii bu Covid bi parce que addina yëpp dañoo wax ne addina bi dañ koy rëddaat buñ jugee ci lii kenn ku ne yaa ngi wax ne nangam mais Sénégal ñun fi ñu war a gën a taxaw mooy suñu distribution suñu commerce suñuy marché suñu lieu de commerce naka lañ koy organiser waatee tey lañ ci war a commencer waxtaan teg plan yi léegi teg mesures yi ba nga xam ne bu mbir yi jeexee balay yëf yi delloowaat ci pëccëxoo yëf yëpp tegu ci ay mesures tegu ci ay lignes yu leer yoo xam ne yi parce que àddina buy dox am na loo xam ne pili boo ko wanee gannaaw waratoo ci mën a dellu. mais incendie yooyu ngay wax nga xam ne jamono yëpp commerçant yi du ren du daaw jéeg yàgg ngeen koo kaasan loolu dafay wu am lu muy joxañ li muy joxañ mooy insécurité bi am ci marché yi mais yéen commerçant yi tamit seen da ngeen ci am responsabilité ndax branchement courant yi fu leen ngeen di dugg ku ñëw ngeen xëccal ko courant kii raxas ay fil fii anarchique nangam loolu mooy taal marché loolu bokk na ci yi taal marché yi te yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa yéen a war a wax ak nit ñi ay responsabilité buñ ci am autorité yi am nañ ci responsabilité bu ko ëpp déet waay parce que lakk yi nga fiy dégg yëpp dégg ko ci benn bu am enquête bu abouti ana enquête yi xam loolu rek benn la ñaareel ba mooy courant bi ngay wax installation yi Senelec moo ko yor quotidien chaque jour war nañu wàcc ci marché yi ku def branchement boo xam ne bii baaxul légalul mu dindi ko wala mairie bi pareil moo tax ma ne la responsabilité bu ci commerçant bi am autorités yi ñoo ko ci ëppale mbir mi volonté politique la laaj parce que taxaw rek ne marché bi ci lay jëlee ji quotidiennement li may dundee ci sama mairie loolu dafa doyul dañu war a jàppale marché yi dañu war a rëddaat marché yi dañu war a génne non mais attends yéen ñi fay juuti ak secteur informel bi yaa wax ne dañuy dugal xaalis bu bari ci kafe ak nguur gi waaw secteur boobu kay bu ñu demee ba seen marché nag nar a taal wala nga nar a branché doo dem ca mairie ba gannaaw da ngay fay casse say droit wala ci organisme yi ñëw ci yéen casse wala dara bu seet ñu casse droit yi li fu nekkay li ma ragal fi ñu jëm parce que lu ëpp tuuru te marché yi ni ñuy lakkee léegi c'est insupportable kenn mëntu koo supporter parce que nit mënul di liggéey alal la yóbbu alal rek muy yàqu ñu di ko seetaan Petersen ji rek li mu lakk 2019 rek li mu lakk kenn xamul lu mu toll 2020 ba mu tàmbalee léegi li mu lakk kenn xamul lu mu toll ne ci digg Dakar ci xolu Dakar bi vraiment loolu gàcce la sax ci Sénégal en tout cas ñi ngi yërëm ñi nga xam ne di leen massaw seen alal yàqu na di ñaan yàlla mu remplacer leen ko nu mu gën a gaawee mais lu méttee métti la mais de man daal yaakaar naa ne problème mu marché yi moom Maodo buñ jugee ci lii defe naa ne mbir la moo xam ne mi ñëpp danañ ko jël en main pour xool nan lañ koy organiser waat ba nga xam ne dégâts yi ci am nii yëpp danañ ko wàññi parce que dégâts yi bari na. mais jël leen proposition bi ministre bi wax Abdoulaye kii Fofana. waaw le ministre Fofana li mu wax kay bu. xel mu proposition rek doyul. waaw mais parce que dafa laaj investissement. laaj na xaalis. oui mais yow rafetlu nga ko. rafetlu naa ko laaj na ay borom xam-xam liggéey ci laaj na ay acteurs. joxe ci seen avis. moo tax ma leen activer leen ko ngeen xool ministre bi. parce que loolu bu amee rek mën naa dem kon moom la ñuy xaar ñu ngi koy xaar dégg nañ li mu wax mais moom dafa toog rek ci ay communication di ko wax wooteegut benn réunion formellement bu ma yëg boo xam ne war nañ ci toog ñu discuter ci moo tax ma di ko ci interpeller
looloo tax mais loolu dafa mas a bokk ci li ngeen daan revendiquer li mu wax. ñun ma ne la ñun am nañ mémorandum bu ñu yóbbul 2019 Macky Sall. bi ñuy wax ci affaire grande surface yi ngay wax nii. mais mémorandum ba bokk na ci points yi 11 points yi ñu ko yóbbuloon bokk na ci modernisation des marchés te lañ ko ci waxoon d'accord na ci dañu ko marché yi c'est obligatoirement il est nécessité tey ñu moderniser ko ni mu nekkee woon marché yi ay 2,50 m moom sax wax na ko ci jotaay boobu. ne il faut que ñu xoolaat parce que nit toog ci 2,50 m ci liggéey jëm bu kenn xamul loolu mënatu a nekk àddina laajatu ko. kon loolu mooy moo. mu ne loolu moom d'accord na ci. d'accord na ci mais acte bi jéem koo teg nag matérialiser ko acteurs yi bokk ci mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy dénk am ministère rek moom ak cabinet mu ci xalaat nu ko neexee bu doxee baax na bu doxul baax na. ok ambulant yi di wër di fortaatu ci di yóbbu seen dëkk comme ni nga ko doon waxee léegi di daaba nii ambulant boo gis xel ma xëy na boutique ca nekk est-ce que yéen loolu yéen a ngi leen di bàyyi xel wala yéen seen yoon nekkul ci secteur côté boobu. xalaat nañ ci ba tàyyi maa ngi lay wax léegi boutique ici programme inaakuwaat la woon parce que boobu tablier lañ doon wax xam nga ambulant moom xeex ko yombul. mais Sénégal dañuy mélanger tablier ak ambulant. bitigu isi seen xalaat la woon. suñu xalaat la woon dañ ko détourné à l'époque jox ko sawaay moomu di wax defu ci benn réalisation ñëw toog fii di wax mais bitig yooyu tey bu fekkoon ne ñun niñ ko xalaatee woon demee na ci dana mën a absorber lu bari ci tablier yi. tablier yi leen demoon nañ ba xalaat ne sax dafa am ay riz yoo xam ne dañ ko war di dagg ci ay période ambulant yi nekk fa liggéey buñ paree mu am ay table yoo xam ne day da ngay ñëw rek ranger ko à l'époque maire Pape Diop projet boobu commencé woon nañ ci wax ak moom Maodo looy xalaat rek ci lu war a defar xalaat nañ ko mais ñun duñu gouvernement. ñun ay commerçant ak i industriel yu dajee di joxe seen xalaat la buñ paree kenn ku ne day delluwaat sa place liggéey ñun suñu rôle mooy wax autorités yi dégg ñu jéem a teg ay xalaat jéem koo gunge ci terrain bi pour ñu mën koo appliquer mooy nekk interlocuteur wu ñi nga xam ne ñooy gouverner léegi nag li nga xam ne tey ñemewuma ko trop ñu continuer ci mooy xale yi fu ñu nekk ñu tas leen te duñ leen yóbbu feneen loolu moom jurul avenir bu baax. parce que nit ki bala nga koy wax da ngay jugee fii da nga ko naan kaay dem fii wala organiser wul ma yóbbu la fii wala kaay jàpp ci lii mais bàyyi li nga yor rek fu ma jàppandu rek nga ne ma faxas rek ne ma bàyyi man na ñemewuma ko loolu bu yàggee mën na jur leneen. da ngay ragal ne mën na indi ay fippu wala. suweetu wuñu ko. ndax ay jamono amoon na fi. ña fi nekkoon à l'époque bañ leen ko waxee dégguñ ñu aussitôt rek lañ gis loo xam ne lii. seen gënuloon ba léegi ji itam ambulant yi d'accord nañ ñu organiser njaay mi table yi d'accord nañ ñu organiser ko mais kenn ku nekk fu la neex teg table itam. loolu moom kenn d'accordu ci te it ñun. circulation bi apporté wuñ ko amul kenn kuñ ciy jàppale mais daal bëgg nañ xale yi ñooy relève bi magasin yi ñi nga gis ñu toog ci tey. ci table yi lañ déparé woon. kon yaakaar naa ne ñooñu itam bàyyi leen xel baax na. mën nañ leen defal ay formation mën nañu defal ay site de établi commerce boo xam ne bii tey Covid bi rek am na lu mu ci wane Tëngéej maa ngi gis ñoo xam ne fañ loon lal ñu leen dugal ci benn centre de course defal leen ay base organiser leen mais am na ay terrain am pagay yoo xam ne yi parce que nit ñi li ñu soxla foo ko organiser def ko fa nit ñi fekk ko fa amul sori amul dara kon yaakaar naa ne autorités yi bu ñu amee volonté defar mbir mi dina baax. D'accord. Daanaka Tamsir ñaari minute moo ñu dese ci waxtu wi léegi nag loo ciy toftal. ma jeexal te waxuma ci chambre de commerce. parce que sa invité bi dégg naa mu wax ci. waaw d'accord ba nekk ki fi nekk sax maa ko jàppale woon war naa wax ban saaru jàppale la ko jàppale woon parce que moom nekkutoon électeur Dakar nee na it daf ma wor loolu itam war naa expliquer nit ñi li ma bëgg a wax rek mooy secteur privé ñun ñëpp benn bopp lañ ñun ñëpp benn milla lañ. dañoo war a solidariser war di waxtaan bu ñu amee ay erreur mën nañ ko waxtaanee ci suñu biir mais képp ku jàpp ne yow yaa am xalaat bi gën yow kenn mën nga dem bàyyi ñu ci des man dama jàpp ne li ngay wax nekkul loo xam ne nii lu raisonnable la te toog fii rek ñi fi nekkoon liñ fi liggéey ba fu mu ne nii ay fanweeri at ñeent fukki at ay mag ñoo xam ne ñii ñoo nekkoon ci marché bi organiser ko ba ñëpp ñeme nga ñëw rek ne seen bopp lañ fi neel neewuñ fi dara defuñ fi dara vraiment loolu mën nañ ko inviter. en tout cas li may wax man mooy mbas mii Maodo jàngale leen lu bari ci àddina bi te ñun waruñ cee des gannaaw nit ñaa ngi wax ci wàllu médecine war nañu préparer ba nga xam ne bu ëllëgee li ñuy jëggaani mais yaakaar naa ne ci production
ci industrie ci commerce établi commerce parce que commerce kenn mënul dem ci àddina Maodo yow jàng alxuraan jàng xam nga ne marché kenn mënu ko génne ci dund kon li baax rek mooy ñu organiser ko mu nekk ni nga xam ne képp ku cay dem sa xol dana dal da nga fa bëgg a dem da nga fa bëgg a delluwaat te loolu ña fay liggéey itam loolu lañ bëgg te loolu yaakaar naa ne buñ ci liggéeyee ñun ak autorités yi ak ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi yaakaar naa ne loolu lu yomb la kon yaakaar naa ne Maodo. émission bi comme ni ma la ko waxee ñi ngi lay gërëm di gërëmaat Sud ndax seen taxawaay vraiment ci Sénégal moom. vraiment gàcce ngalaama. maa ngi gërëm seen directeur programme am na beneen kii émission bi nga xam ne contradictoire bi muy teg. yow contradictoire waaw par matin waaw. émission bu am solo la. parce que day indi acteur bi indi spécialiste bi. waaw kenn ku nekk wax. kenn ku ne wax maanaam acteur bi ak spécialiste bi. xam nga Sénégal loolu daf fi manqué acteur bi mën nay wax mais borom xam-xam bi it mën naa wax nga parce que ñaari ñoo ànd. mën nga jàng ba jeexal téere yi di théorie rek te mosoo pratiquer moo tax boo indee toujours praticien bi mu wax nga indi théoricien bi mu wax ku am sa xel rek boo ko dégloo da nga ci mën a jëlee loo xam ne yow da nga mën a jóg rek dem. merci moo tax ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant di ñaan kër gi yàlla gën koo dundal. amiin ba ngeen am ay télé. amiin xëy na manqué télé sax manqué wut ci yéen. ndax li ngeen di def télé yi mënuñu def lu ko romb. d'accord merci vraiment waxtaan bi am na solo lool Tamsir ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci sa dëggu ak itam bëgg lu baax itam ngir itam secteur yëpp dox rawatina ak jamono bi nga xam ne Covid 19 bi tax na lu bare bari nërmeelu na ci wàllu koom-koom mi. ñuy xool nag ay solution ndax tam tëj fii ubbi fii fokk ñu wutal ko solution loolu moo doon prétexte bi pour ñu woo leen ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu njënd ak njaay te ñu gis ne yow def nga ci ay at yàgg nga ci am nga expérience bi nekk itam ci mbootaay goo xam ne gi ñëpp xam nañ ko mu di UNACOIS ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bokk ñu doon déglu itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm incha allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan wasalaam merci beaucoup. jërëjëf Maodo.